yéen mbokki ji maa ngi nuyu waa Touba yëpp di nuyu waa Darou Khoudoss sëñ Cheikh Mbacke noddal naa ko ñaar fukki at këram gii ci Colobane gannaaw yàlla ak yonte bi moo ma ñaanal bi mu làqoo juróom-ñetti fan bu ma ne gëm jàkkal sëñ Fallou ba muy juróom-ñetti fan mooy yot sëñ Fallou ñaal na ma sëñ Bara ñaal na ma bis bii nag la sëñ Moudou Moustapha andi woon Serigne Touba kii ci képp koo xam ne kii fekk fanaan nga ci guddi ba set yàlla foon na say bàkkaar ba mu set wecc képp ku teewee ci Darou Khoudoss fanaan fi yàlla foon na say bàkkaar ba mu set wecc may ñaan nag borom kër yi ndey ak bàyyi ñu wax ci jigéen ñi sol tubay nañu bàyyi tubay ta waddu ji ndax yàlla may nu nawet bu barkel ni ko sëñ bi aayee la ko ndey ak bàyyee aayee kon nag ku fi teewe yal na yàlla ak yonent bi ak Serigne Cheikh Mbacke barke sëñ Modou Moussa Mbacke faj sa aajo faj aajo bépp julli asalaamu aleykum yéen waa Darou Khoudoss yëpp maa ngi nuyu. Audio Jungle.